Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam ci turu ndigalal suñu kilifa suñu Cheikh Diaw Mansour ak mboolem njabootu Cheikh Mansour Diaw bi yëpp di leen xamal ne ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm di jiital ci sant beeg ngërëm bi loolu Cheikh Mouhamadou Mountakha Khadimu Rasul ko ñaanal suñu borom mu yàgg fi te wér lool te bañ am benn ndok barkat Cheikh Khadim noonu tamit lañ koy ñaanale mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa gi yëpp Sëriñ Ahmadou Muxtaar so Cheikh Mamadou Moustapha Sëriñ Abdourahmane so Cheikh Mbacke Gaynde Fatma Sëriñ Moustapha Mohamed Sëriñ Mohamed Mbacke Gaye ñu ngi leen di ñaanal suñu borom mu kàttanal leen te dëgëral leen barkat Cheikh Khadim ginnaaw loolu sëriñ bi dafa wax ne mi ngi leen di sant di leen gërëm ci taxawaay bi nga xam ne yéen a ngi koy taxaw ci jamono bu nekk ak waxtu bu nekk ak saa su ne rawatina nag ci bis tey bii nga xam ne dafa woote fii ñu daje fi jàng fi alxuraan jàng fi xasida muy bisu sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma radiyallahu anhu xam ne ndigal li nga xam ne noonu la ko sëriñ bi diglee woon rek noonu lañ ko defee ñu ko wootee woon ñii jowtaay ak ñeneen ñi suñ ko defee baax na noonu la ko wootee fii ngir ñu def ko fi xamal ne def diñ ko defee fii tim am na solo lool ndax liñ ci jàng ci alxuraan bari na liñ ci jàng ci xasida tim lim bi bari na lool ay fulkoog te nuur daari nekk yooyu yëpp ak xasida yu jàpp yi yëpp bu ci nekk jàng nañ ci ay lim yu baree bari yu takk yoo xam ne xam naa ne bu fekkoon ne dafa woote woon ci kër ga jotaay sax mën nañoo bañ a àgg foofu kon li ci am solo rek mooy ñaan gi ak teewlu gi ak fàttaliku gi ñaan gi def nañ ko ba noppi yal na ko suñu borom subhanahu wa tabaraka wa taala nangu jottali ko ca ruuxu Cheikhul Khadim ba jottali ko ca ruuxu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma ak mboolem njabootu Cheikhul Khadim yëpp yal na ko yàlla nangu Cheikhul Khadim bu ko nangoo ba noppi itam mu taas ñu ca barke ba kon loolu mooy li nga xam ne mooy jëm ci wàllu ñaan gi wàllu fàttaliku kitim ci ñuy fàttaliku mooy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma nga xam ne ci tey bii ci la wujjee woon boroomam def fi liggéey bu rëy boo xam ne kenn dootu ko naatable ci diine ji kenn du ko ci naatable kenn du ko naatable tim ci tarixa bi kenn du ko naatable tim ci dëkk bi waaye kenn du ko naatable tim ci biir réew mi waaye kenn du ko naatable tim ci adduna bi ak bitim réew ak réew yi jullit yi yëpp kenn fu ci nekk taxaw na fa taxawaay ba mu ko war a taxawaayu mujaddid boo xam ne wet bu nekk liggéey na fa liggéeyal na fi diine ji liggéeyal na fi lislaam yi liggéeyal na fa Cheikhul Khadim mel ne kon la Cheikhul Khadim doon ñaan suriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa taj taydu taxaw na ci taxawaay bu mat sëkk noonee la taxawe woon ci defar bokk yi noonee la taxawe woon ci liggéey noonee la taxawe woon it ci bennle jullit yi noonee la taxawe woon itam ci taxawaayu dëkk bi ba nga xam ne lépp loo xamante ne ni ëllëg nit dana ko fi soxla wala dëkk bi ak màggam dana àgg foofa mu taxaw ci loolee ngir loolee am mu dugg ci dëkk bi ba gis li nga xam ne noonu la ko lotissé tëral ko da nga xam ne ki doon defar lii day borom xam-xam la te da nga xam ne ki doon def lii day ku amoon pastéef la te itte ju mat sëkk la ci boole loon ak fulla ak fayda ju mat sëkk ndax boo àndutoon ak loolee jëf ji mën naa bañ a mat ndax booba dëkk bi bari nay nit bari nay kilifa dëkk bi jabaloo na te teew muy moom ci boppam moom mooy jóg jiitu nit ñi topp ji fu mbedd war a jaar mu tàllal baaraamam ne na jaar fii bu ko defee ñu baddi foofu mu jàll loolee lépp pastéefam la woon boo xamante ne jotoon na ko ci ndigalul Cheikh Mamadou Fadal daal di koy liggéey bu set liggéey bu sell ba tey jii ku fi di ku ne da nga xam ne Serigne Cheikh Mbacke defar na fi liggéey bu mat sëkk noonee la taxaw woon itam mbooleem doomi jullit yi mbooleem doomi murid yi taxaw leen ci liggéey taxaw leen ci jaamu yàlla taxaw leen ci jàng itam bañ fexee ñoom ñëpp kenn ku ci nekk mën a xam dara ba ci ñun ñii suñu xamee alif ba ci moom la ndax ba mu tollee ci war a ubbi daara yi da koo ubbi biñ demee ba war a toll ci ubbi école yi ngir njàng mi gën di kawe da koo ubbi te taxawu ci taxawaay bu ma sët yëkk ci alalam def ci doomam def ci dooleem def ci léppam ba tey jii borom xam-xam yi bari nañ lool ñoo xam ne ci wanagam dong la ñu génnee muy liggéey boo xamante ne liggéey bu rëy la kon li mu liggéey ci diine ji rëy na lool dana doy sëkk seere keroog bi nga xam ne wuy ji na boromam ba Cheikh Abdou Khadir radiyallahu anhu moom Serigne Touba taxaw di ko jullee dafa taxaw daan ne bu fekkoon ne yàlla dana jeexal day balaa fay Serigne Cheikh dafa maa fay ba noppi loole dong doy na sëkk
seere soo xamante ne ni kii de kon ku doon liggéeyal boromam la te boromam dana ko fay loolee liggéey boobee yàlla na suñu borom taas ca barke ba te nangu lépp te suul ko noonee tim noonu la ko defee woon waaye si njomoon suur mi nga xam ne ci këram lañ koy defee tim noonee la toppe woon ci moom defoon ko mu doon Sëriñ Tuubaa lu mu am jox ko lu mu jur jox ko toppin wu rafet toppin wu mat sëkk mu yëkkati taawam jox ko keneen ku mu amite moom rek la ko jox moom lennam cëndul Sëriñ Cheikh rek la ko jox keroog bi nga xamante ne Sëriñ Cheikh radiyallaahu anhu wuy ji na boromam mu jógee fële ca wer keere jaar Daaru Rahmaan Jaw soo ñëwee fa daal di wëlbati ku dikk ba fii ci garab gii ñu toog fi la toog daal di mbooloo mi wër ko mu ne leen sëriñ mi àndoon ak Sëriñ Cheikh de doon ko liggéeyal ànd naa ak moom dem mii fi des nag Sëriñ Mbàkke la fas yéenee nekkal daal ne dinaa ko defal loo xam